Balcom, Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Salam alaikum, sir. Internet, yinga xamanteni yena tam cyber sensen bi di Balcom. Yeni abonné gul ngeen daw ga awone ji. Mais di len wax rek ben message fort bo xamanteni suñ xol la juggé. Ndax gis nañ ben accident mortel bo xamanteni amone kéro feul ci yoonu Kaffrine ba. Donc ben doomu jurbal buñuy wax As Ndiaye bokku ci. Té gis nañ né bam génné hôpital ñi bisi jurbal ba légui gis ñu ben autorité bu fa dem séti ko wala bok yéguñu ko ak ñuy lancer un appel solennel ci autorité yi nek jaarim yépp le ministre Dam Diop le ministre Fat Diané le directeur Moustapha Gueye le directeur Pape Modou Fall monsieur le maire Malick Fall ak bép autorité bo xamanteni ni mu ngi nek ci diwanu jaarim war na fa tek tankam massaw ko ñaanal ko té dimbalé ko parce que ndawla bo xamanteni ni doon jënd ay bagage di dem bi jaay liñ nane di dem ci luma ye ka ñew yalla dogalé ko lolu ay gañu mu am ci yu metté metti kon soxla na dimbalé soxla na soutien bu baaxa baax ak bonne volonté yi nga xamanteni ñom ño nek ci dëkk bi yépp war nañ fa mëna dem séti ko waxtaan ak mom saafonté ak mom massaw ko choono ñaanal ko bu baaxa baax parce que soxla nako jamm du yi mu toll même bonne volonté yi nek ci dëkk bi mu ngi dëkke quartier bu ñuy wax quartier Keur Balaye Gueye secteur bu ñuy wax Mboy ga numéro téléphone mu ngi doon 77 698 13 41 77 698 13 41 bonne volonté yi ak jurbel loi yi nga xamanteni ni mën nañ ko nañ ci japp bu baaxa baaxa baax jeere ngeen jëf Balcom Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.